أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar seen mbokk taalibe Modou Kama di am mbégte ak kontaante ci démb ci ndaje mi nga xam ne kuréel gi di ànd sàmm jikko yi ñoom ñoo ko taxawaloon démb muy ndaje moo xam ne nag dafa historique ci histoire mbootaay moomu ndax lan mooy dañu jóg ne ñun suñu yitte mooy dafa am nu réew mi tëdde woon ci ay aada ak i cosaan ci ay tëralin yu baax ci xeeti jikko yoo xam ne même bu lislaam amul woon ña nga ca woon loolu yu tudde ay axlaaq aalamiya loola du caagee ne mag ñu baax ñi ñoo ñëw def ko fi déedéet daa mosoon a nekk ci réew mi niki nga xam ne jaahiliya laata yonente ñëw amoon nay jikko yu rafet yu newoon ci ñoom ak mbañum rus ak teraanga dégg nga ak mbaax ak yu bëree bëri yooyu nag noonu sunu société tëddee ñu xamee ko noonu lislaam gi ñëw mag ñi ñëw xeex dekkal yeneeni jikkoy lislaam yoo xam ne yokkee nañ ko société bi mu gën a taaru yii nag bëgg nañ dara du ci soppeeku nag du ay waxi kese ab xeex la bu rëy boo xam ne sumb ko du lu yomb léegi nag ñu ne danañ ci sóobu nag ci xeex boobu lu ñu am jël ngir marqué sunu empreinte ci xeexal dëgg dekkal ngor bi ñu waxee loolu nag ñépp xam nañ ne loola dara gënu koo jafe ci àdduna bi ndax àdduna amatul fuñ naan sama fii fi man lii man la ñeel yooyu amatul ci àdduna boo nekk ci sab dëkk ñu xamee la dara àdduna bi fi mu toll mooy la nekk feneen mooy ñëw wàlliyaan si mbalit moomu lañ lay xëpp si mbalit moomu ñu la dara xëpp si nag dara nga ci dul man ndax ay force yu la ëpp doole ñoo ko nar a def loolu nag moo am ci àdduna bi ba àdduna bi mujj nekk benn village planétaire lépp benn la jikko yi day tuxu dem jóge fenn dem fenn te du nekk jikko yu baax de yu bon yi rek mooy tuxu ñuy fexe nag dëkk yu baax yi ak mbon di fa tàbbi nga xam ne buñ amee ab dëkk boo xam ne dañoo lànke carré foofu xeexa nga fa dana leen bundu xataal ci côté bu nekk ci côté ñi leen war a financer téye financement yi ci côté ñi leen war a dimbali téye ndimbali yéen ci côté ñañ leboon fay yokku leen seeni bor yooyu yëpp ndax lan dañoo bëgg aar seen dëkk ñàkk ko ba jikko yu bari du fa dugg kenn waxul ne nag dëkk booba ñuy ñàkk naan bu fi nàngam dugg daa set déedéet ci biir dëkk booba daa am ay jikko yu baaxul itam waaye nag adduna bi mouvance maanaam dem bi muy dem fayadaan bi nga xam ne mbon gi mi ngi koy baawaan di dugg ci kër yi dangay fexe bar ñàkk ko ba mbon gi nga baare lay agsi door a bale li ci biir ci misaal su fekkoon ne dafa am benn waay boo xam ne dafa nekk ci këram walla benn jigéen di bale ci kër gi benn waay daati jële fee am mbalit ca bitti paanu mbalit ñëw bëgg koo xëpp ci kër gi nga xam ne yow yaa ngi tàmbalee di bale benn waay ne la non balaa ngay naan ko bu fi tuur mbalit beeg mbalit bi du fi dugg da ngay bale sa mbalit mi ba pare ki la wax loolu amul xel lan moo tax amul xel ndax boo nangoo lim la wax te mooy nga bàyyi kiy xëpp mbalit mi muy tonni mbalit feneen di ko tuuri fii ci fi ngay bale côté bale nga xam ne moo njëkkoon a tax nga dem ca di bale boo ñëwee da nga fi fekk mbalit mu la jaaxal tey
kon nag li ngay def mooy da ngay fexe ba baare borom mbalit mais borom paanu mbalit ni ba du dugg ci kër gi nga tëj bunt yëpp ba du am fu mu jaar doora nag bale mbalit mi fi nekk ndax mbalit mi fi nekk mbalit may ñëw ca biti moo ko ëpp doole ndax àdduna li fi nekk ci jukko yu bon ci àdduna bi xew feneen te ak seegul Sénégal moo ëpp li nekk ci biir réew mi ci jikko yu baaxul jikko nag buñ koy wax du caagee ne ab mbaax gi wala kii daa fonk julli kii fonk ko wala kii dafa généreux kii dafa nay yooyu taxu ñoo wax loolu kenn ëppalewu ko kenn bay taxaw naan damaa amul kuréel pour sàmm loolu amaana sax am na kiy sàmm te amul jikko jooju amaana kuy sàmm jikko yi koo xam dafa nay est-ce que ak nay lañ koy sàmmloo moom est-ce que ak fonk julli lañ koy sàmm kii day naafila guddi kii du naafila dégg nga kii day kii dafa tàng kii dafa lewet dégg nga kii dafa yaru kii dafa nàngam loolu kenn sàmmloowu ko kenn te kenn mënu ko sàmm itam kon lañuy sàmm mooy aaraaf yi ñu xam maanaam xeeti caada yi xeeti mbaax yi nga xam ne moom moo amoon ci dëkk bi moo amoon ci réew mi daawuñ tëb rek di saaga xewu fi woon ñu jékki-jékki nag ñuy awale ci ay film ay saaga pour mu dugg ci bopp nit ñi kooku dañ ko war a xeex réew mi yu bëree bëri amu fi woon réew mi ba tey mi ngi ñàkk a jag waaye ñàkk a jag googu suñ bëggee defar ci biir li fi ne di bàyyi liy dugg muy dugg si itam suñ defar bi du mos a jag faaw ñu am luñ baare ba dara dugg ñu bale wala sax ñu ne yéen ànd sàmm jikko yi baare leen fexe leen ba xeeti jikko mbon yi am ci bitti te te ñuy xeex bitti waa bitti di xeex pour mu dugg ci biir pour mu dugg ci réew mi yéen ànd sàmm jikko yi baare leen foofu yéen ñun ñeneen ñi au lieu ñu leen di contre yéen ñu ñëw xeex yeneen yi mais fii waxkat yépp amul benn combat bu ñuy xeex mais loolu mooy ban diine yow lan ngay xeexal kon yow dangaa bëgg a xeex ak mbon comme ni ko ànd sàmm jikko yi di xeexee ànd sàmm jikko yi nag am na yuy ñëw agenda yu ñu lal te loola bu sottee mbon gii ñuy wax nii naan moo xew ci dëkk bi loola xeeb nañ ko fi mu toll nii xeeb nañ ko nga ne léegi comme damay xeex mbon naa nekk ci leneen damay former geneenu kuréel tuddee ko bale dëkk bi tuddee ko raxas nangam tuddee ko mouvement nangam waaye la may xeex man njaalo gi nga xam ne jigéen ñi dañ leen autoriser ñu ko def man loola mooy sama xeex tey su ko defee am na koy xeex kon wàllu njaalo yi wala boog sax nga de léegi man xeexuma ci bitti léegi jikko yi nekk ci biir rek laay xeex jikko yi nekk ci biir am na jigéen ñoo xam ne leen autorisé jox leen ay autorisation ñu sañ a jaay seen bopp nga xeex foofu nag yow loolu rek nekk sab xeex loolu rek nekk sab xeex mais loolu nitu dëgg valeur bi Karim Gueye man moom laa gën a gis muy xeex loolu affaire prostitution daf koy wax lu bari daf ci xeex lu bari léegi nga ànd nga boo mënta bokk ànd sàmm jikko yi sax nga bokk nit dëgg valeur nekk ca loola am na keneen koo xam ne la muy xeex du affaire jikko mais affaire doxalinu réew la comme frappe France dégage dégg nga ak yeneen ñooñu am na leneen lu ñuy xeex mais yow xeexal daal waaye yow sa xeex mooy contre ñiy xeex loolu mooy lan moom sama xeex mooy contre ñiy xeex man du ma mos a xeex man damay xaar ba nit ñi xeex ma contre leen ñoom mais loolu jullit bu nekk gor gu nekk war nga rus loolu rus ñu xamee la ci yow daal liñ la xamee mooy doo xeex mais ku xeex yaa koy contre yow kon ku nekk war nga bàyyiwaat sa xel soo àndul ci sàmm jikko yi nga ànd ci leneen nekkal ci feneen di fa xeex mais mënoo di xeex ñiy xeex loolu kenn du ko def nit nag dafa war a way ci àddunaam
dafa war a am doxalin bu rafet am way wu rafet. loolu mooy li nga xam ne moom moo war a am. li tax affaire bi historique nag démb mooy dafa am ñu bari ñoo xam dañoo wax avant waaw sàmm jikko yi nangam ak nangam ñiy wax lii ñiy wax laa lu nekk ñu teg ko ci kaw mbootaay googu nga xam ne dañoo jóg di xeex ngir diine. waaye nag nga amoon yaakaar ne kon xam naa ne seen wax ju bari jooja dana am lu wàññi affaire bi gën a yokk nag mu tekki ne ndeke na ñoom xewwi nañ bu yàgg ndeke ñoom maanaam lañ doon wax kenn déggu ko ndekete kenn mayu leen nopp. loolu nag lu yéeme la ci mbir mi waaye itam annonce la ci ñoom annonce la ci képp koo xam ne da ngay xeex ñiy xeex nga xam ne nag yaa ngi bëgg a xewwi yow. kon mbokk yi man toujours damay dégg rek ci groupe bi ak yeneeni groupe yu bëree bëri maanaam ay nit di wax lu ni mel di ñàkk a d'accord ci xeexu ànd sàmm jikko yi te doo xam ñàkk a d'accord googu fan la tege ndax kooko di ñàkk a d'accord deful dara xeexut xeexaanut demul ci marche créewul marche moom kooku mi ngi xeex ñiy xeex demoo ci marche créewoo marche dooleeloo kenn dooleeloo ànd sàmm jikko yi dooleeloo beneen kuréel waaye da ngay wàññi seen doole ñoom wala boog da nga koy jéem ndax loolu jàpp mu ne kenn am na maqaama du xam-xam du wilaaya du kenn koo xam ne mën ngaa tere ànd sàmm jikko yi di dem nii kenn mënu ko arrêté. da ngay wax ba sonn nit ñi daal lay nekk nit ñi sakk nañ seen nopp jaalu asaabiahum fii aadaanihim yow ngay wax rek. loolu nag moom moo firndeelu démb ci mbooloo mi nga xam ne ñoo fa dajaloo te la leen fa dajale mooy ànd sàmm jikko yi te lañ doon wax mooy lu jëm ci wàllu criminaliser li nga xam ne moom mooy wàllu ngóor jigéen. réew nag su fekkee ne xamoo bu fekkee ne réew mu lay cité noo fay xeexee ak mbon yow yeewoogoo ci sa jamono ba tey. ndax su fekkee ne bu ñu waxee nga indi aaye indi hadis yow naroo jagal réew mi naroo koo jagal abadan waaw góor jigéen lii lañ ko war a def góor jigéen lii la yàlla wax góor jigéen loola du xeex ci réew mii de la wax de du fi loolu du fi xeex. lii xeex mooy nga dugg ci constitution bi niñ ko tërale la cay ak coppite yañ ca war a def ngir yu bon yi du agsi coppite yañ fa war a def ngir yiñ légaliser ñu dindi ko coppite yañ fa war a def ngir nangama nangam loolu da nga koy jaaree ci biir ko nit. Imam Ghazali day wax ne booy xeex ak malaaxida yi li ñu yor ci arme lool nga yor mais doo yor beneen arme doo leen gañe mukk. kon nag réew mi kuy xeex ak mbon kuy xeex loo xam ne état réew moo ko tëral loo xam ne ay loi la ci biir loi ngay jaar soppi loi loolu moo indi nag proposition de loi yi yaakaaruma ne am na kenn wala boog man dégguma ko koo xam ne wax na wax ju gën a jub gën a yanu maanaa xeex bu gën a jaar yoon li ànd sàmm jikko yi di def. man kay ñi ma gis damaa gisul sax koy xeex man ñi ma gis mooy ñuy xeex dëgg te mooy ànd sàmm jikko yi ak ñu leen di xeex ñoom ñaar yi rek moo fi am. loolu nag góor su nekk war ngaa ragal ëllëg yowmal qiyaam ñu taxawal la ne la yow loo doon def nga ne man dama doon xeex ànd sàmm jikko yi dama leen doon xeex ñoom waaye yow est-ce que doon nga xeexal l'islam yow est-ce que doon nga taxawal comme ñoom li ñu doon taxawal wut sa kuréel dajale sa mbootaay ne nangam laay xeex nekk ca loola est-ce que mos ngaa def loolu nga ne déedéet waaye yow est-ce que mos ngaa créer ab marché yow daal ne man daal mbon gi ci dëkk bi laa bëgg mu génn fi nga ne déedéet waaye loo mos a def nga ne man nag dama daan fis di wax fu nekk di xeex ànd sàmm jikko yi di wane ne dañuy politique di wane ne tekkuwuñ dara di wane ne seen jikko yi baaxul di wane ne ñu bon lañu man lii laa daan kii yoon wi ñu jaar baaxul mënuñoo xeex
lii daal moo doon sama kii loolu dafa ruslu ku nekk war nga koo bañ man de mënumaa xeex mënumaa créer mbootaay mënumaa nanga waaye du ma xeex kuy xeex man kuy xeex damay ànd ak yow su ma àndut ak yow rus naa di génn di wax ne ànduma ak yow ndax yow ay jikko ngay sàmm ay jikko ngay ay valeur ngay xeex lu bon ngay xeex pour mu bañ a agsi naka laay jógee di la xeex man waaye xeex googu nag fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasra summa yuglabuun waaw ñii xeex ñépp dañuy dem ba daanu nërmeelu seen bal yañ yoroon ak fital yàgg yépp dara du jam ñu daati mujj xewi affaire bi continue lii mooy lii am kon nag ku nekk na nga ci bàyyi xel ñaan mi ngi fi yàlla na leen yàlla dooleel ñoom ànd saam jikko yi liñ bëgg yàlla nañ ko am nangam ak nangam yàlla na niñ ko kii népp noo xam ne ak njuumte la yàlla nañ ci génn népp noo xam ne du doxalin bu baax yàlla nañ tegu ci yoon yàlla na leen yàlla dimbali yàlla loolu baax na loolu ku ko man defal ku man itam mënoo nga am doole nga jël ci sa doole jox leen ne leen maa leen dimbali lii ngir nangam ndax yéen li ngeen def man ngeen fa teewal ku mënul loolu te yoroo ngay dem ñu organiser ab marché nga dem teew fa ngir wane ne yow ànd nga ci mbir yi ku mënul loolu nga def amul benn xeex bu ñu xeex ci réew mi bu ma jàpp ne moo gën a am solo lii ñuy xeex réew mi sax dañoo tàmmul di xeex moo tax léegi kuy xeex ñu xeex la ay xeex yu néew moo amoon ci gannaaw yoo xam ne dañoo song état di xeex ak moom ci ay loi loolu bariwul ci réew ci taarixu Sénégal na ngeen ko gëstuwaat taarixu Sénégal ci gannaaw am na ñu jóg di contre loi boo xam ne Sénégal boo ko teg ñu jóg di ko contre ay kilifa dox ca am ñeneen ñoo xam ne itam ñoo ñëw tudd ànd sam jikko yi ñoom itam ay loi la ñuy xeex yoo xam ne dëpp wut ak yoon te des ko war a changer xeex yooyu bariwul moo tax képp ko xeex danañ la xeex waaye dara moo ci dul mujj lu dul lu baax ndax ku nekk ci aw yoon wu wér yoon wu baax kenn dala mënalul dara kon nag man sama wax mi ngi jëm ci jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi ci groupe WhatsApp yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokkoon daan dooleel ak mbaax ñun ñëpp ñoo bokkoon di xeex lu baax di xeex maanaam ak mbon ngir mu jóge fii di dàngam yu bëree bëri ñun ñu nekk ca ñun ñooñu waruñoo jekki-jekki di gis ñoo xam ne dañuy xeex lu baax ñu ñëw naan di leen am luñ leen di sikkalee ñun te ñun est-ce que suñu jikko baax na ñun ba ku jóg ñun la sa jikko baaxul waroo sàmm jikko yi ndax sa jikko baaxul yow miy wax loolu est-ce que sa jikko baax na yow loolu yëpp dañ cee war a bàyyi xel ñun ñëpp ku nekk am nga ay sikk ku nekk sax mbaax am na lu ci manqué waaye loolu jóguñu di sàmm loolu ku nekk la nga manqué nga góorgóorlu ci mottali ko mais ko kenn mënu la koo sàmmal bu fekkoon loolu duñu wax sàmm jikko sàmm dañuy wax ne defar jikko yi kay defar mooy ñu fekk la nga bon ñu baaxal la loolu ànd sàmm jikko nekkul ci loolu de li fi baax na fi bañ a jóge loolu mooy affaire bi li fi bon na fi bañ a dugg loolu mooy mbir mi ñu bàyyi ci xel képp ku leen contre nag yaa ngi contre yàlla ci liñ wax ñoom ndax ab jullit mënee su ko xame mënee su ko jàppe lu dul lim wax damay sàmm jikko yu baax yi mu des fi nga ne ko man dama lay contre mooy yow yi da ngay contre yàlla même su fekkee ne dafa am lu làq ca gannaaw wutum xaalis dañ caa làq ay trian dañ caa làq ak mbon dañ caa làq leneen yow mënoo koo xam li nga mën a jàppe jullit mooy lim wax moom te lim wax itam lu dul lislaam waxuñu ko liñ wax lu wér la kon nag ku leen di contre ak di leen xeex ci lan nga koy teg non am naa droit wax sama xalaat fii dëkk bi kenn ku fi wax sa xalaat ñu bëgg la ànd saam jikko yi ñooy ñan ñun dañoo am suñu xalaat war koo wax ay waay yow nit ñi xeex ngay wuti xalaat yow kay demal xeexi yaa axi looy wut ay xalaat ak di am looy sikkal yow taxawalal ak kuréel nga xeex
mënoo ko nga ñaanal ñiy xeex mënoo ko nga ànd ak ñiy xeex mënoo ko nga noppi lii moo warub julit lii moo war ab julit maa ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax gudd na te liñ ci jublu woon mooy wax rek loo xam ne luy defar la bàyyiloo xel ji itam ndax man damay gis ñu ma fonk lool ci groupe yi ñu ku nekk yaa ngay am beneen xalaat yow nekk ci leneen ak di am koy sikkal man nag loolu rus dama cee rus man damaa xam ne kon réew mi bu ñu sàgganul du jag day mujj yàquwaat di lancé bii nga xam ne ànd saam ji koy tege na ci buñ bàyyiwul suñu yii ñuy def maanaam réew mi day jaxasoowaat te ñun ñi waxoon ne ànd saam ji koy dafa sikk ñun ñooy mujj nag du mun réglé wuñ te yàq nañ loolu mooy li nar a am kon nag ñépp nañ bàyyiwaat seen xel xeex biñ nekk ñun ci yàlla lañ ne nañ bàyyi caaxaan yii ñu nekk te nekk nit di xalaat non man sama xalaat laa yor gis nga man lu ma àndul du ma ci ànd léegi nangam ak nangam ba mu sotti dara du baax ci réew mi suñ moytuwul faw ñun ñëpp ñu takkatu booloo nekk benn booloo di xeex menn mbir waaye su fekkee ne kuy xeex ñu xeex la kañ la xeex di mag benn xeex du fi sotti kon benn xeex du fi sotti ndax wahaabi yu yi ñu ngi toog fële ne ànd sàmm jikko yi du lu baax ndax lan ñu ne dafa am shirk bi bokkaale bi nangam ak nangam xeexuñu ko di wax na fi nangam xeexuñu ko di wax na fi nangam xeexuñu ko kon ñoom tegewuñ ci dara dañuy naxaate léegi am nañ benn kuréel boo xam ne beddeeku na moom bokkul ci xeex bi am ci ñun nag ñu beddeeku ñoom itam ne ànd sa baaxul ndax gis nga nangam ak nangam gis nga Maxtaar Saar moom gënuma man sàmmul jikkoom baaxul mënul ma am sàmmal sama jikko na topp fële léegi am beneen kuréel boo xam ne beddeeku na mu des rek benn minorité te ñi beddeeku tamit xeexuñu dara de ñi beddeeku ña nga ca àll ba rek di coow xeexuñ dara kenn xamu leen waaye kañ la réew mi di jag kañ la réew mi di jag loolu ab laaj la salaamaaleykum wa rahmatullah